bismillaahi rahmaani rahiim. kon nu fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. nu toll ci bunt bi jëm ci muñuk sëriñ bu mag bi. nu tolloon nag ci leeral bayit yi nga xam ne Cheikh Mahamadul Bachir nee na mi ngi nekk ci xasida ak Raaya goo xam ne sëriñ Tuubaa ñu ko tàmbale woon ca Ndar muy xasida ak Asiiru. sëñ Basiiru mu ne li sëriñ bi wax nag ci xasida googu naan lahu tubtu za bayin wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yaduumu kasiiru. ak la muy wax naan fu jitu bi bishrin minhu abri shukurahu bu bayit wa jeex. nee na ci bayit wu njëkk wee dees na ci gis rafetuk jëflanteem moom sëriñ bi ci digganteem ak boroomam ak jubale gu mu jubale léppam jëmale ko ci yàlla. mu ne bu dee ñaareelu bayit wi it dina wane doxalinu rafet wi nga xam ne moom la sëriñ bi doon def ci diggam ak boroomam ak teewlu gu jëm ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. te nee na loolu mooy daraja yi gën a kawe ci maqaamam muñ. te muñ googu nag mooy muñug yonante yi ñuy wax ulul azmi di yonante yi nga xam ne ñoom la yàlla digal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji mindeef muy roy ci ñoom ak mën a muñ. moo tax ma naan ko fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. nee na ko it deel muñ te sëg muñkat ci ndimbalul yàlla rek nga ko mën a defee. kon nag bul jàq te bul tiit mukk ci ku wuuteeg yow ci lii ngay woote ak pexe yi nga xam ne say noon ñu ngi la koy fexeel, ndax yàlla kat ñu baax ñi ragal yàlla rek la àndal. mooy li alxuraan di wax naan wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala takku fi dayxin mimma yamkurun inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. mu ne moom yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitul way ragal yàlla yi ak ñi rafetal. kon ak muñam ca coono ya nga xam ne moom la ko ay noonam daan teg ak fitna ya, loolu day doon muñu koo xam ne aji wóolu mujjug fitna ji mu nekk la, ngir xam gu mu xam ne muñam gi fu baax rekk lay mujj. su ko defee nag xaalam day doon ak cant ci moom, mbiram mépp it dal di mujj yéwén. mu ne loolu mooy li daloon yonent bi. sëñ Basiiru mu ne loolu daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy li daloon sunu sëriñ bii daan ko liggéeyal. te moom sëriñ bi daraja jooju mi ngi ko amee ci ginnaaw bi mu gisee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy génn këram ca Mbàkke Baari jëm jeewal. nee na ak muñam doonoon na muñ gu rafet ci mboolem nattu yi ba mujj sax muñ gëwal bati ko doon ak cant ci moom, ngir la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digoon ak taqoo goo xam ne taqoo woon na kook moom ak waa ahlu badrin. mu daal di jeex tàkk ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax képp kuy muñ te gis pay ga topp ci muñ ga, loolu day lu am solo. waaye nag la ko ëpp solo fuuf mooy gis ka nga xam ne mooy aji fay ji muy sunu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Mahamadul Bachir nee na Abu Taalib al-Makki wax na ci xuutul xuluub ne ab jaam de du mën a muñ mukk ci lu dul benn ci yaar yi, muy dafa gis la ko yàlla dencal ca muñ ga. loolu nag mooy tolluwaayu jullit dëgg tey tolluwaayu way texe yi. mu ne waaye ñaareelu muñ gi nga xam ne nag moo gën a kawe mooy nga teg sa bët ci ki nga xam ne mooy fay muñ gi muy yàlla subhaanahu wa taala. mu ne xaal boobu nag mooy xaalu bu way wóolu yàlla ya dëgg-dëgg, te loolu mooy muñuk ñi nga xam ne ñoom la sunu borom jagleel boppam. mu ne Abu Taalib wax na it ne ki nga xam ne yàlla da koo wan la muy wattalee muñ ga muy muñ ci nattu ya, nee na kooku pay ga mu cay bàyyi xel mooy tax dara dootul metti ci moom. waaye ki nga xam ne nag moom jëmmi sunu borom mi nga xam ne mooy fay moom rek la teg bëtam, nee na kooka moom gis ga muy gis yàlla ci lépp mooy waral muy am kàttanug mën a muñ natt bu mën a doon, ndax kooku dootul gisati dara lu dul boroomam. moo tax kooku lépp lu dul yàlla rek mën naa woyof fi moom tooy. sëñ Basiiru nag teg ci ne aji muñ jooju nga xam ne daa teg bëtam rek ci yàlla sunu borom di ko xool bëtum ngërëm, nga xam ne lépp lu yàlla dogal ak lépp lu yàlla bëgg rek moom day gërëm loola, mu dërloo yàlla ci léppam. nee na kooka mooy ki ñuy wax alkaamil, mooy ki mat dëgg ci way jege yàlla ya, te mooy ki sunu borom dëxal dig bu dëggu, mooy ki sunu borom di defal kastu lépp di wuññiku ci moom di leer naññ fi moom. sunu borom defal ko mooy taqoo ak yenn ndigal yi nga xam ne ñi yàlla jagool boppam rek ñoom la koy teg, te kooka mooy aji taxe dëgg nag di ki sunu borom defal ay jagleem. mu ne ndax jaam boobu ak jaamu yàllaam dafa sell lool ngir wakiirlu gu mu wakiirlu ci sunu borom
ak gërëm gum ko gërëm ci lépp ak mbëggeelam ci yàlla te cofeel googu muy dund ci boroomam loolu moo koy dimbale saa su ne te moo koy dëgëral ba kenn du ko mënal dara. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na nga xool nag ni yàlla digalee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ci ñuy muñ tiis yi ak mettit yi ci barab bu mën a doon ak mbir mu mën a doon mu ne ginnaaw bi leen sunu borom joxee ndigal loolu dafa daldi dalal seen xel nag ci dig leen dimbalam defal leen ci it ay kashf lépp wuññi ko ci ñoom daldi dalal seen xel ne leen man yàlla de yéen way gëm yi laa àndal te maa leen di wattu ci pexey noon yi. sëñ Basiru mu ne loolu nag mooy dalal seen xol ak seeni xel na ko yàlla defale woon Seydina Ibrahim ba muy laaj yàlla naan ko sunu borom ana naka ngay dekkale ko faatu sunu borom ne ko ndax danga koo gëmul. Seydina Ibrahima ne ko ah kay gëm naa ko waaye nag dama bëgg lu dal samam xel mu dal moomu nag la sëriñ Basiru wax ne day dimbale aji muñ ji moo tax sunu borom di ko waajale ay jaamam ci nattu ak musiba ya leen di dal. mu ne yàlla wax na ci alxuraan ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an. nee na su ngeen muñee te ragal yàlla pexe noonu du leen mënal dara. nee na it wasbir wa ma sabruka illa billah. wax na it ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. waxaat it ci suuratu ali imran ne isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. aaya yooyu yépp nag di aaya yu bari te wuute ci alxuraan dara taxu koo jóg lu dul dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ci di leen digal ñuy muñ ci lépp lu mën a doon tey delloo seen bopp ci yàlla saa su ne. moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir ne aji muñ ji nga xam ne moom yàlla rekk lay gis nee na kooku ku yàlla nangul la te ku yàlla sopp lay doon. nee na moo tax day daldi doon wéttalam ci lépp ak fépp ba mujj mu doon ku yàlla sopp te wattu ko. mooy li muy wax ne day doon maqbul wa mahbub mujj gi mu doon mahbubun mahfuzun. loolu nag ngëneelul sunu borom la te moom yàlla mooy jagleel yërmandeem ku ko soob yaxtasu bi rahmatihi man yasha. nee na it afaman kaana ala bayyinati min rabbihi wa yatluuhu shahidun minhu. mu ne koo xam ne dafa nekk ci lu wér te leer nañ ne lu bàyyi ko ci boroomam te aji seede ju wér di ko topp di dëgëral la mu nekk ndax kooku dina sikk sàkk ca la mu nekk. sëñ Basiiru mu ne ku njëkk kee nga xam ne yàlla da koo nangul sopp ko nee na kooku mooy ki nga xam ne dafa nekk ci lu wér a wér lu jugee ci boroomam. kook ñaareel ka nga xam ne moom it yàlla da koy wattu sopp ko nee na kooku mooy ki nekk ci tolluwaay bi aaya bi wax naan wa yatluuhu shahidun minhu. maanaam day mel ni rek day am aji seede ju koy topp ju jugee ci yàlla sunu borom di ko dëgëral ca la ko yàlla jagleel moom rek ci ay xeeti kasfu yu mu koy xamal ci wàqante gu neex goo xam ne yàllaa ko koy baaxe jagleel ko ko. mu ne yàlla wax na ci alxuraan ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xeyri xisaab. nee na ñii muñ dees na leen jox seenu pay ba mu mat sëkk ci lu dul kenn di leen xisaab. sëñ Basiiru mu ne pay googu nag képp kuy muñ rek ci nga bokk waaye nag wàqante gee moom dafa am ñu ko yàlla jagleel. kasfu gi it mbirum yàlla la moo xam ne moo koy jagleel waaye jagooye ci ña ko soob ci maqaama moom mën a doon. mu ne daraja jii muy wax nag wér gi mu wér ci maqaamam sëriñ Tuubaa moo taxoon sëriñ bi wax naan wa fil qalbi min ridwaanihi ma ukinnahu daninan bihi inna sudura xubuuru li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shaakiran ala sirri wal xabiiru xabiiru. sëñ Basiiru mu ne kon bayit yooyu nag dinañ ci xamee ne sëriñ bi la mu denc ci xolam ci ngërëm ak la mu sant yàlla ci nëbb gi mu nëbb ay mbootam nee na loola mbir mu rëy la lool moo xam ne kenn mënu caa àgg ndax lu ñu nëbb la fa yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Tuubaa mas na maa nettali bis ne ma juróom-ñaari at ya ma def Gabon de sànkuwul te lool de bis bu sunu borom di feeñal yu nëbb ya muy yowmal xiyam liggéey boobu dina feeñ ba ñépp gis ko. ne ko sunu borom de naxuma ko mukk ci jaamu ga ma ko doon jaamu waaye moom it de naxuma benn yoon ci moomeel gii ma moom ak pay gu rafet gii ma fay jox na ma it lam ma digoon waaye nag àdduna dëdul këruk fay mbir ma dëgg àllaaxira lay feeñe. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne te giñ naa ci yàlla ne lii sëriñ Tuubaa wax rek kay dëgg ndax boo xoolee aw melo moom sëriñ bi mooy ki nga xam ne mësta lekk ba suur mukk ci aw ñam mësula waxtaan mukk waxtaanu àdduna ba ak bànneex
lal bu muy tëdd ngir nelaw sax mësu koo am, ndax moom de ay nelawam ak fëkk gu néew la daan doon te woyof lool, nelaw yoo xam ne sax dangay mën a wax ne ak fàddu rekk la jëm ci boroomam ci diggante boo xam ne ay cëram dina ne tekk ab diir ci zaahir, ci diggante boo xam ne rek sunu boroom a nga ko cee taxanal yoon yu gaaw lool ci biir darajay xam-xame sunu boroom yi nga xam ne amul fenn fu mu yem. bu ca nekkee nag ba jóge ca daldi dellusiwaat nekkaat ci ay warteefam yi ko yàlla sant. mu ne loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan nawmi ibaadatu rabbin laa sharika lahu xalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Sëriñ Tuubaa nee na samay nelaw ak jaamu yàlla la, yàlla mi nga xam ne kenn du bokkaale ak moom nguuram ga. te bu samay bët dee nelaw it booba sama xol mi ngi settantal aaya alxuraan yi nga xam ne ñooy joxe ay xikam. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne ñaareelu xàbbu bayit wii mooy li sëriñ bi naan bu samay bët dee nelaw sama xol ma ngay settantal aaya. nee na loolu mooy firi xàbbu wu njëkk wee muy wax naan ay nelawam ak jaamu yàlla la. te loolu nag mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon man de samay bët dana gëm rek waaye sama xol moom du nelaw mukk.